l'observateur. ma nga xëy na ko ubbi moom Pape Samba l'observateur a ngi Pape li la xëyee ci xëtam mu njëkk lu aju ci juróomi sage nekk ci conseil constitutionnel yéenekaay bi nañu jamono ji ñoom ñoo ci mën a génnee Macky Sall en tout cas li l'observateur bëgg a wax moo di ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall conseiller juridique bu président de la République Alassane Samba Diop da koo dalaloon ci benn émission bu ñu naan Rewmi Ménage ci rajo Futur Média ca la fa waxee wax joo xamante ne ji yéenekaay yu bëri xëy nañ ci dellu siwaat moom mi nga xamante ne ji mooy Ismaïla Madior Fall daf ne mbiri wàññi mandat président ak yokku bis bu demee ba ca loxoy conseil constitutionnel li ci conseil constitutionnel di digal président mënu koo tan xam lu fu mu jaar dana ko def yéenekaay bi nañu waxam joojee nag ñu bëri dañ ci àndool ndax am na ñoo xamante ne ji la ñu gis ñoom ay constitutionnaliste moo di conseil constitutionnel mënta obligé président Macky Sall ci dara ci lu aju ci mandat bi Moustapha Cissé Lo li mu bëgg wax na ko mi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi moo di nee na bis bu Macky Sall yeggee ca waa conseil constitutionnel di leen ñaan ngir ñu wàññil ko mandat am nañ na ko loolee mënta nekk maanaam ñu bañ cee ànd réew mi quotidien xëy ñu xamal ne gars yi ñoo ngi teg ay pexe ca Ismaïla Madior Fall moo ci jiitu pexe yi nga xam ne mi ngi koy teg bu sottee dana dugal Macky Sall ci maa waxoon waxeet loolee gis-gisu réew mi quotidien la laas nañu di Ismaïla Madior Fall kese mi ngi ci ànd ak Aminata Touré ñoom ñaar ñoom la Macky Sall kon bëgg a yebal ci askan wi ñu jéem a dox seen mayin bëgg leen a fexe préparer leen ba nga xamante ne ji tey bu ñu ne wàññi mandat président du mën a nekk 7 ans lay wéyal bu boobaa askan wi duñ ci gis dara yéen kay bi di Sud Quotidien nañu en tout cas lu aju ci Macky Sall ak li mu bëgg mu di dem ci conseil constitutionnel ngir mu wax ci mbirum mandaam ak it juriste yeeg ni ñu ci gisee yéen kay bi gis moo di yëf yi bari na coow mbambali bari na ci lool ne ku ci nekk ak sa gis-gis bi nga ci am Le Quotidien nañu liñ doon xaar moo di référendum ngir xam ndax dañuy wàññi mandat président am duñ ko wàññi mais fi mu nekk nii li ñu gis moo di référendum ci biir constitutionnaliste yi économiste bi mu di président Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade moo xëy nekk ci xët mu njëkku Direct Info dafa xëy nag teg ay galon mi ngi ne ci xët mu njëkku yéenekaay bi journal bi nañu Wade bari na luñ ko doon xaar dégguñu ko ci fan yi yëpp kenn déggul mu wax ci dara mais mujj naa wax ci njeextal at mi discours bu mu baaxee askanu Sénégal rawatina ñi nga xamante ne ñoom la bokkal parti Abdoulaye Wade ne ñi tëj ci kaso bi mu ñoom Omar Sarr ñoom Moïse Rampino ñoom Toussaint Manga ñoom Karim Wade ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Ba en tout cas ci gàttal gars yi Parti démocratique Sénégal yi ñu tëj ci kaso bi yëpp Abdoulaye Wade ne gars yi mi nañu xeex ngir ñu génne leen ndax ñooñu ay otage politique lañu waruñu leen a bàyyi ci fi nga xamante ne ji moom moo di ci kaso bi ñu dem ci Sud Quotidien fekki fa Ibrahima Sall kii ngeen di gis mag la ci Marième Faye Sall moom Ibrahima Sall it goro Macky Sall la en tout cas journal bi nee nañu amul dara loo xamante ne ji bàyyil na ko ñi nga xam ne ñoo wër président de la République di Macky Sall benn ci la mu njëkkee mooy li xel munta nangu moo di mbirum traque des biens mal ak i Karim Wade doon kenn ki nga xam ne moom rek la ñu ciy tëj nee na it Ousmane Ngom li mu def dara gënu koo ñaaw te moom daf ko jaaxal ndax ànd ak Abdoulaye Wade ba mu neex ko mu bàyyi ko fi dem ànd ak Macky Sall parce que wéyee Abdoulaye Wade daanu na mu ne ci gis-gisam Sénégal waroon naa weesu foofu ba tey magu Marième Faye bi daan na keneen koo xam ne jaaxal na ko it moo di Yakham Mbaye ndax dynastie Faye Sall bi ñuy dégg moom mooy ki ko indi ci réewum Sénégal kon tey bu fi bàyyee loolu yëpp fàtte ko mel ni musu koo wax dem di ànd ak président Macky Sall waa ji ne kon mbir mi lu jara seetaat la ñu seet Libération mi ñëw ak ñun ci li mu tuddee chasse à l'homme fii ci Sénégal ndax benn roplaan bu compagnie Emirates doon dem Dubaï yéenekaay bi nañu dañ ko arrêté aéroport Léopold Sédar Senghor ndax dafa am benn waay boo xam ne ma nga ca nee nañu ab terroriste la bi ñu arrêté roplaan bi wàccee ko xool ko ndeke ki ñu doon wax ak ka fa nekk dañoo bokk tur rek mais du benn bi populaire nañu waaye waajooj nag nañ ko bàyyi xel ndax mi ngi nii ki ngeen di gis yéenekaay bi nee nañu mi ngi wóo ci turu Cheikh Ould Salek benn waay la boo xam ne gànnaar la dëkk dañu ko tëjoon kaso mu rëcc moom waa ji bokk na ci ñi doon jéem a attentat président bu Mauritanie te sottiwul waa ji ab terroriste la populaire nañu dawee na ca kaso bu Mauritanie mi ngi ci déndub Afrique bi ñu ngi koy njoxti fii ci Sénégal li tax nag du neex a xàmmee populaire nañu moo di nee na day muur maanaam burka xeetu muuraay yooyu moom la waa ji di def Pape ñu dem ci xët mu njëkk l'Observateur jeexale fa ak lu xew diwaanu Louga benn waay bu ñu naan Mamadou Ka yéenekaay bi nañu ñaari soxna la am moom nag ngir bëgg lu neex ñaareel bi tax na paaka la jël jam ko aawo bi Pape